حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني. léegi nag mag ñi ni ma ko daan faral di waxee Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif du koo xam ni day fekk nit am problème ba noppi mu di ko yokk problème waaw te malheureusement ñiy waaraate ñi ci ëpp noonu la ñuy def dañuy fekk nit am problème mais au lieu ñu dindi problème bi ci moom mais ñu yokk ko problème waaw maanaam fekk nit mënul teewlu au lieu nga fexe ba wutal ko remède buy tax mu mën teewlu mais nga nekk naan ko boo teewluwul na la leer ni safara nga jëm na leer ni sa julli démb nanguwul na la leer ni julli ba ngay julli suuf yaa ngi yokk nit ki problème waaw da ngay fexe ba wutal ko remède waaw remède bi moom la Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif ni ku ko bëgg am da ngay dellu ci zikr waaw waaw nee na da ngay dellu ci zikr parce que instant bi ngay toog nga xam ni ginnaaw nit ki bi mu terminé jullee instant boobu nit ki di toog yor kurusam di jàng salaatul fatiha mais salaatul fatiha yooyu muy jàng mooy defar li nga xam ni jotoon na yàqu ci biir julleem mooy defar li nga xam ni su ko ko yàlla toppoon du nangu julli ci waaye mooy defar motadi yi nga xam ni arrivé na ko ci dundam waaw su ko defee yooyu barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir barke bi la ko yàlla di sóor su ko ci sóoree yonent bi jënd ko ndax yonent bi moo gën a mot ñëpp te mën na jënd lu nekk yonent bi moo gën a mot lépp te mën na jënd lu nekk moo tax zikr bi ngay def ci salaatul fatiha mooy fexe ba yi nga xam ni yu ñaaw la yi nga xam ni yu la yàlla naroon topp la yi nga xam ni bu la ko yàlla toppoon condamné la zikr boobu ngay def ci salaatul fatiha mooy fexe ba jënd loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw te réalité boobu mooy bi yàlla di wax innal hasanati yuzhibna sayyi'ati waaw yi ngeen di def muy yu ndaw yu baax yi ngeen di ko xet pourtant yi nga xam ni def ngeen ko ci yu ñaaw yooyu moo koy fat waaw waaw kon boobu beneen réalité la Mouhamed El Cheikh Yarama borom Medina Cheikh Yarama Seydi Mouhamed El Cheikh Yarama borom Medina Cheikh Wa sang bi est le seul remède pour une âme vivifiée son zikr et la rédemption du cœur. Courroie à sang bi est le seul remède pour une âme vivifiée son zikr et la rédemption du cœur.